waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Adama jërëjëf. yaay boo ndax góor daggan na mu takk lu ëpp benn jaaro wala waaw bu dee ci ngirum Maalik takk jaaro dañ ko wutal ñaari charte wala ñetti charte. bu dee ci góor nay xaalis benn, ñaar bu mu ëpp dir xamay ni, ñettee ba nay benn jaaro. loolu mooy mësab Maalik. bu dee mësab Ahmad nag wax nañ ne daggan na nit ki takk ñaari jaaro waaye ci kaw ñaari charte mooy bu mu doon ne gox ba mu nekk loolu jigéen lañ ko xame kon baa day araam ngir te sabuxun bi nisaan nuru bu jigéen, wala muy loo xam ne xamuñ ko te gox ba mu nekk du fa aada wala boobu jaaro yi fooraay boo xam ne day dugg ci baabu takabur ak taxayul, maanaam ixtiyaal puukare woo rëy rëylu. bu fekkee anam gu mel noonu am na day aram ci moom, waaye bu dee ci bu ahmad moom budul benn ci yaar yooyu rek dagan na nit ki takk ñaari jaaro yu xaalis, waaye mu doon or nag nay ñaari jaaro yu xaalis rek ba lu ko ëpp sax ñoom ñu ko teg na nekk daal gox bi nga dëkk seen aada xam nañ ko. boo ko takkee du doon luñ lay wokkante seen aada xam na ko benn. ñaari bay du jëf jox jigéen te lañ ko fame. ñette bay mooy du du la yóbbee ci biir catégorie israf yàq daal ngir fooraay bu jaaro yu for wala risque bu riis. waaye bu dee ci juróom-maane yëpp amu ci moom daal nay benn jaaro poids bi bu mu diis la wépp dir xamee ni tey na doon xaalis sekki bu sa ko sañ tak wala taala ahna bi sawaab